jërë ngeen jëf yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221 nuyu nañ leen bu baax jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp bu leen fàttee abonné di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info ngeen jëf ci ànd bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp ci site internet bi di Buzz Actu 221 li gën a fës ci bopp xabaar yi nag dañu koy do rek kàddu yi nga xamante ne rek ancien premier ministre ba woon di Abdoul Mbaye daal dina koy yëkkati na ne kii di Macky Sall warta nekk koo xamante ne rek daf ñuy daal di jaaxal même bu fekkee ne sax am nañu loo xamante ne rek mën nañu wax ne nag moom moomu daal dinay def waaye nag yëf yi nga xamante ne rek jot na ko def moom ancien président ba woon di Macky Sall nekk na mbir moo xamante ne rek war ñu ñoo tiital benn yoon ginnaaw nag tukkee ci rapport bu doy waar bi nga xamante ne Cour des comptes daal dina koy fësal di xalaatu premier ministre ba woon di Abdoul Mbaye ne na nag faw rek ñu créer ab compte bu ko defee rek ñu daal di koy boot ci programme de défense des intérêts économiques ak sécuritaire bu réew bu Sénégal ñu dippee ko PDIES bu ko defee rek ñu daal di teg yëf yi nag ci responsabilité ab ministre des finances lu toll ci 300 milliards de francs CFA yoo xamante ne rek amagul justificatif mu nekk nag kàddu yoo xamante ne rek bi mu ko yëkkatee suñu naataangooy l'observateur fësalaat na ko ginnaaw bu mu gisee ne rek ci jamono bi nga xamante ne supprimé woon nañ poste premier ministre nag ñii di ministre yi dañoo nekkoon fonctionnaire ci ordre président de la république te mbir mu nu mel nag ab chef d'état ci jëmmi boppam rek mënuñ koo topp lu dul ne nag dafa def haute trahison te moom ci jëmmi boppam rek dina daal xamul ba xam haute trahison mi nga xamante ne moom lañ koy toppee nag nekk na mbir mu doy waaw wala déet ngir nag nguur gi rek mën a jël en compte genre instruction yi nga xamante ne moom la ñu doxee mu nekk nag laaj bi nga xamante ne rek patron alliance pour la citoyenneté et le travail daal dina koy yëkkati jërë ngeen jëf ci ànd bi bu leen fàttee abonné bés cloche de notification yi ngir dara bañ leen daw ci seeni xibaar